waaw ndigal moom na féetewoo wax ji rek moom ku ne xam na ne wax moom mën na ko wax moom bu doon wax bu doon mooy gañe gàmb kenn du ko daan mais nag le 16 di nga xam ne ak bi day génn sif nga génn suñu diggante man ak yow te di nga noppi doo wax bu soobee yàlla buñ bëree ba pare di nga tëcc gémmiñ incha allah rek ndigal muy daan armée ku ne xam na ne jeunes yi baaxul woon daf see jógee sax def opération xam nga tey mais gis nga bu njëkkee woon si man du taxaw sax maa ngi ko dégg nag muy wax ay waxam naan ay diggante bu jàddee Malika bu duggee Malika yoonu géej gi jëm yëmbal mun bër bu ko fi mën a daan. loolu la waxoon mais nag bu njëkkee woon si man baat boobu noonu mu wax du ko mës a wax bu soobee yàlla te nga 16 yàggatul dinaa tëj gémmiñam incha allah. kon gars yi bisimilah ñu ngi leen ñuy di leen ziar di kontaan si yéen di safoo seetaan seen chaîne bi Yone Deme TV ak Xel bu Sell TV tey comme dam ñu ngi ñëw seen émission làmm tey ñu ñëw seen une grand champion muy Bulldozer yaakaar naa ràññee ngeen koo xàmmee ngeen ko baax moo jógeen fan yi passé doon bëre combat ki nga xam ne mooy Guiro Seras ñu gis li am si combat gisaat na nag suñu borom def na mu amaat beneen combat dañ koy bàyyi mu ñu doog a wéyal waxtaan bi Bill ñu ngi lay ñuyu. waaw maa ngi leen nuyu bu baax a baax Talla ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu jug si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Yone Deme TV yëpp di nuyu waa Malika fi ngeen ñu fekk te ma di nuyu àdduna waa diaspora bi ñëpp di nuyu famille omarienne bi ñëpp di santaat yàlla jug si yonent bi sant suñu ñaari waajur di ñaanal ñëpp jàmm daal di bëggee képp kuy bëggee Bulldozer rek maa ngi nuyu bu baax a baax di ziar. comme gars yi yéen a ko déggandoo lu mu sant gërëm ñëpp ba dañuy ñëw tuuti rek si carrière bi ñu bëgg a xam biir ñaata combat arène la bëre. waaw Bulldozer def naa 15 combats am 13 victoires am 2 défaites. commencé carrière bi fin de saison 2016 ba léegi nii quoi def 15 combats 13 victoires 2 défaites. kon am nga 15 combats 2 défaites kon sa combat bu mujj yàgg kii da la ko mujjee jox quoi yàgg caatu yarax. waaw non boobu yàgg na boobu jox nañ ma ko. waaw mujj nañu ko ci waaw. léegi ñu gis nag fan yii passé da nga jógoon si benn combat ak coow li bëre woon si yëpp yaa Guiro Seras gars yi na combat la ñuy du combat bi lan moo tax mu jël Guiro Seras. waaw dara xam nga du am moom jamono ji moom boo toogee di xaar nga yaa ngi tardé xam nga tey Guiro Seras ay morom gañ donte ba ma mag si gàmb sax moo ma jiitu si gàmb mais xam nga ay yàlla xam na ne ay morom gañ te bu dee fekkee si catégorie si gàmb sax man maa ko daw. mais xam nga ñàkk adversaire toogoon ñu ñuy proposé adversaire yu bëri mais ku ñu proposé bu ñu waxee Bulldozer nga bañ xam nga loolu moo taxoon quoi waaw moo taxoon ñu tourné daal koy jël xam nga sant yàlla quoi biñ ko jógee tamit gis nga yëpp gi si am mais nag dañuy sant yàlla gën noonu ko yàlla biggéey di ko ñaanal yàlla tan mais yow ba nga jël blessure bi yëgoo ko woon. non blessure bi jour combat bi moom bi mu bàkku ba pare yaa naa man si gaa ko yëg si gañ ma ko wax waaw mais bi may préparé yëpp yëgu ma ko woon de. waaw parce que gis nañ muy kii di caatu yarax ak ki nga xam ne mooy kii nga xam ne mooy caatu yof di ñaari adversaire yoo xam ne Bill jotoon naa sekk ak ñoom tey ñu nekk si yoon boo xam ne kii dem dugg si kalaaf kii nekk si beneen yoon pourquoi Bill mënu jël yeneen adversaire yoo xam ne ñoo gën adversaire yi nga jógee. waaw sant yàlla rek xam nga moom carrière la boo xamante da ngay toog di xaar promoteur yi ñoom ñooy tëgg te xam nga ñun dañuy di déglu rek wax dëgg yàlla ku ñu proposé daal bu ñu arrangé dañuy jël bu ñu arrangé wul tam mooy loolu yoon nag moom yàlla mooy dogal ku nekk sa yoon waaw ñun nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax si suñu yoon. gisaat nañ beneen combat boo xam ne taxaw na yaakaar naa yaa kii nga xam ne mooy ndigal bi nga xam ne moo nekk équipe ñoom Balla Gaye combat boobu na la Gaye def ba mu taxaw. waaw combat boobu de daanaka Balla Gaye moo ko taxawal parce que Balla Gaye moo ñu woo xam nga na bëgg na combat bi mën a ndigal pour ar bu gaax tëgg ko ñun tam bi ñu waxee ñu waxtaan si suñu staff xam nga staff yëpp toog ñu gañoo waxtaan si d'accord xam nga Baye Ndiaye woo ñu xam nga Aziz Ndiaye tamit woo ma ñu jiboo si ay kàddu xam nga noonu combat bi taxaw daal noonu la taxawee. mais bi combat bi taxaw gars yi waxuñu la yeneen adversaire yu bokkul ak ndigal. non man bi ma génne si combat bi net ndigal lañ ma wax xam nga biñ toogee waxtaan sama staff d'accord si ñu jël ko rek nga am moom instant amatul toog di xaar quoi. waaw parce que dama gis na ba avant di ngay doon tudd ñu la gars yi di jël émission yëpp ba léegi dégguma Bill tudd na si ndigal ba léegi est-ce que combat bettu la woon ko. waaw parce que xam nga non du combat bu bette parce que man moom nga am moom yaa man si damay préparé ñëpp de. ñëpp gaay préparé donte ñi ma doon tudd tamit xam nga ay morom nga ñu toll si bëre war a bëre xam nga
mais làmb ji léegi daa bëri ay tapet daa bëri ay mbër yoo xamante ni yoon nga ñuy wut ay màgget nga ñuy mbër yoo xam jeexal nañ presque comme yéen mbër dañuy jéem a di bëreeg ñoom xam nga moo bëri nañ du ma tudd tur kenn xam nga mais nag sant yàlla ñu moom yàlla dimbali suñu carrière bëre ñëw benn mag combat yi ñu bëri yëpp ay combat yu métti ga combat yi ñu bëri yëpp mosuma bëre combat yaakaar naa ni jox ma favori à 100% mosu am xam nga kon loolu sant yàlla ak carrière bu extraordinaire bi ñu def tey jii amul suñu benn morom boo xamante nii moo ñu gën palmarès wala dara waaw kon dañuy sant yàlla waaw gis nañ Ndigal ak coow li seen signature bi ni mu amoon jàkkaaroo bi ngeen jàkkaaroo yéen ñaar wax bi lu mu bëree est-ce que loolu du genre humiliation boo xam ne da ko teg sa kaw pour jour combat mu ñu imposer la ko. non humiliation mooy gan non mënuma humilier Ndigal mënuma humilier si wax parce que du ma wax loo xamante ne nii dama koy wax ñi may xeeb xam nga mënuma humilier si dara du dooge du bëre du xeex du dara xam nga te bu soobee yàlla le 16 février jour combat Ama Baldé Franc gi ñuy bëri te yaakaar naa ne gars yi dinañ ci xam dara bu soobee yàlla parce que dinañ ñëwin boo xamante ne nii dañ xam ne ñun ci làmb lañ bokk bu soobee yàlla dañu xam ne Malika Yëmbal ñëpp dañ ñoo yaakaar département Kër Massar yëpp dañ maa sas yaakaar xam nga mu téye dara boobu xam nga di góorgóorlu daal di des yëpp nag xam nga ñun moom ñu ngi sant yàlla daal nekk suñu bopp nekk si lépp ñu war a nekk daal ba yàlla def li gën incha allah. mais diggante combat le 16 bi est-ce que combat bi nekkul combat bu jege boo xam ne si diggante yàgg Ndigal ak combat bi coow bi si am enjeu bi si am ndax bil pare na le 16 pour bëre ak moom. waaw man may argat man may bëri samedi dem bëri simple xëyaat dimanche dem bëri waat simple yaakaar naa ne wax moom ñun fu ñu toll ay jeunes lañ yaakaar naa ne amul kenn nit ku ñun naan ay xaaral wala ay xaaral après rek dafa jege nangam loolu moom nit du ma ko wax waaw parce que xam naa sama bopp maa ngi entraîné tout le temps maa ngi samay préparation xam nga amul benn faay bu may bàyyi lépp maa ngi si. bil mën na daan Ndigal. Balla Gaye sax mën naa koo daan. foo ko teg. Balla Gaye sax mën naa koo daan damay entraîné te xaga gaa. waaw fan nga teg ne mën nga daan Balla Gaye. damay entraîné te xaga gaa. waaw dàqu ju ma bëre dàqu ñu ma xeex amul dara ñu ma ëpp xam nga amul lenn boo xamante ne ëpp nañ ma ko si wàllu bëre foofu gaa ko teg pour Balla Gaye sax mën naa kaa daan. tey bu Ndigal ñëw indi xeex ndax am pare na pour xeex ak moom. bagaa moo indi dalal ma indil ko tegal ko parce que man amul mbër bu may xaar waaw man moom sama gàmb yëpp amul mbër bu may xaar Ndigal bu ñëwoon indi xeex tamit da ko fiy fekk parce que man lépp ngay entraîné maa ngi def boxe maa ngi contact maa ngi entraîné maa ngi dem musculation maa ngi dem din maa ngi physique maa ngi def kon yaakaar naa ne man waruma sax xaar mbër di ma woo si dara xam nga man maa ñëw imposé man loolu moo nekk loolu mooy sama kii man waaw loolu mooy sama philosophie man léegi si buñ génn si xeex bi si wàllu bëre bi tey bu ne Ndigal ak Bil taxaw nan ñu ne rëng-tëng jàppan bëri bi kan moo ëpp sens. loolu amateurs yi dañ koy bàyyi rek amateurs yi changé yi amateurs yi nga xamante ni ñoom dañuy xam nga ñoom chaque jour ñi ngi seetaan gàmb xam nga ak ñi nga xam ne ñu may topp si simple beeg ñëpp ñooñu ngeen koy bàyyi rek parce que yaakaar naa ne bëri moom yaakaar naa ne bu dee wàllu objectif rek waxuma nga sax bëri fu muy xeex ak maanaam bu objectif rek yaakaar naa ne gisuma du moom bët di ëpp de bu soobee yàlla. waaw gis nañ ne parce que boo gisee ma dugg si kaa Ndigal bi noonu Ndigal bi mu daana armée général la tegoon bët tey fan yàlla yow nga dal si pièce bi yow. waaw non pas du pièce bu may dal wala dara xam nga tey jii am moom nu mu baaxoo rek Ndigal muy daan armée ku ne xam na ne genoux yi baaxul woon daf see jógee sax def opération xam nga tey mais gis nga bu njëkkee woon si man du taxaw sax maa ngi ko dégg nag muy wax ay waxam naan ay diggante bu jàddee Malika bu duggee Malika yoonu géej gi jëm Yëmbal mun mbër bu ko fi mën a daan. loolu la waxoon mais nag bu njëkkee woon si man baat boobu noonu mu wax du ko mës a wax bu soobee yàgga te nga 16 yàggatul dinaa tëj gémmiñam incha allah bu soobee yàgga. kon léegi gars yi ñu xaar le 16 bi laser ak ki nga xam ne moo Ndigal waajtaay bi foo ci toll kon. waaw ñi ngi si entraînement ñu yàgg xam ne biñ ñu jugee si combat bi passé yaa naa ne benn fan nga am noppalu deuxième jour bi moo continué waa dem entraînement parce que ku ne xam ne armée da doon préparé combat di ko félicité bu baax a baax diggante moom ak Ibou Afia xam nga général tamit nekkoon ci préparation moo tax tooguñu woon benn yoon dañ cee jóge rek continuer enchaîner entraînement ba nii ñuy wax ak yow nii parce que combat boo xam ne damaa dem bëréew ma ko moom wax dëgg yàlla wax ma dara lu may toog di xaar wala dara xam nga damay continuer waat nekk sama ba pare ñu jóge si combat taxaw ama toogaay xam nga xaga man ay noppalu ko yooyu noonu yëpp weesoo benn fan damay dem entraîner waaw noonu nga demee maa ngi si entraînement yi maa ngi si lépp du ma war a nekk te bu soobee yàlla le 16 sogeetul dinañ ànd ak suñuy mbokk ñëpp dinañ ànd ak ñëpp ñi war a àndal di ci woo nag xam nga waa Malika yëpp ak waa Yëmbal yëpp waa Kër Massar yëpp ba Tivaouane Peulh képp kuy bëggee biir désert supporter yi ñoom ñëpp maa ngeen ciy woo incha allah journée boobu incha allah journée bu neex la xam nga ñu ngi ciy woo ñëpp daal
xam nga. waaw mais gis nañ am sax bu amee combat lan moo tax waa maire bi du la jàppale. non dara man maa fa demul rek man maa fa dul dem rek man maa fa demul rek quoi mais buñ fa parce que dañ fa amul kuñ fa demal wala affaire yooyu rek te xam nga. mais yow champion nga yaa ngi nekk Malika di génn di présenter Malika pourquoi. waaw non man damay dégg lu coow li wax di bëri yëpp du ma gis chaque fois ñu ne am na benn ndimbal bu jóge si maire ñëw si yow. waaw parce que amuñu kii boobu ak ñoom amuñu opportunité bu ñu mën a jaar wala si nit ku ñu mën a jaar xam nga tenté nañ ko nag ba sonn mais amuñu fu ñu mën a jaar pour yooyu daal pour gisante ak ñoom te yaakaar naa ne man nga am moom daga du ma sonal xam nga yàgg dimbali na ma bu baax a baax a baax si ñi ma mën a dem gaay dem xam nga si ñu ma mënta dem du ma dem si ñoom du càgg na nag dama bañ a dem foofu wala dara yaa ngi dégg su ma sañoon sax combat su ma kiiwee dem ko tey ñi ngi fay dem sax parce que tey ji buñ baju da kii ku mel ni Badou Dia bu ñu jàppagee dafa mel ni maire bi jàppage nañu xam nga kon yaakaar naa ne yooyu moom ay détails rek mais ñun moom buñ suñu combat ñëpp ñi mën a dem incha allah bi dañ fay dem xam nga ñëpp ñi ñuy jàppage ñi ñuy jàppage gis des moom xam nga ay détails la quoi. sa diggante ak sa papa muy Ndiogou lan seen relation lan la. waaw moom suñu papa nga suñu lépp nga di ko nuyu bu baax a baax yàlla dogal na yàgg nañ xam nga taxaw si côté bi yëpp sama combat yi passé xaalis bi daanaka préparation bi yëpp moom moo ko def lépp luñ soxla rek ak booy soxla wax ma ak man heure bu ma ko woo heure bu nekk dama koy woo xaaju guddi sax dama koy woo téléphone ne ko damaa soxla nangam mu defal ma ko kon kooku yaakaar naa ne jàllu sax ñuy wax si moom wala ñu koy kii vraiment moom ñu ngi koy nuyu à passage moom li mu war ak ñun yëpp mi ngi koy def macha allah xam nga di ko nuyu bu baax a baax di ko sant bu baax di ko gërëm daal gis naa taxawaayam si man. waaw tey ñu gis làmb ji dama lay mooy comme question bu may laaj gars yi chaque fois rek ku dàq bëri si làmb ji. dàq bëri si làmb ji waaw làmb ji loolu moom day naqaree si parce que dafa bëri mbër yu mën a bëree si làmb ji. mais am na mbër yoo xam ne kii nga xam ne moo. waaw non làmb ji dafa bëri mbër yu bëri mën naa ko limal ñaar rek ñoo xamante ni. xam nga ay champion lañ buñ jàppante da ngay gis bëre. muy ku si mel ni comme kii nu mu tudd Modou Lo. waaw ak ku si mel ni comme Reug Reug. ñaar fu ñu jàppante dañuy bëre dañuy def action duñ jàpp di taxaw te duñ négocier combat xam nga te fu ñu jàppee dañuy def action te xam nga ay maanaam si biir bëre quoi dañuy bëre xam nga ñooñu boo leen attaqué dañuy bëre suñu attaqué dañuy bëre. comprendre nga ñooñu rek mën naa jël si ñoom exemple ku si mel ni tamit Eumeu Sène xam nga. ñun ñëpp dañuy bëri ay bërekat lañ. xam ji dafa bëri ay mbër quoi yoo xam ne dañoo mën a bëri. tey bu ñu wax tey waa Malika lan lañuy xaar bi lan la leen dig pour ëllëg si làmb. waaw man xam nga mbër moom lépp koy ñaan rek xam nga mooy tey ji yegg au sommet te ñun yaakaar naa ne loolu ñuy ñaan te ñu ngi si lancé boobu noonu tey boo xoolee làmb dugg na si di ñàkk fayda wala kenn diñ si yàpp xam nga man sama carrière yaakaar naa ne jomb naa nekk si làmb di def luñ may xeebee. xam nga moo tax yëpp lu may def rek si sportivité laa koy teg xam nga te ñi ngi ñaan yàggal tey ji mu yóbbu ñu ba ñu jël muy roi des arènes bi ak empereur bi yëpp ñu bool ko mu doon benn suñu ñu jël ko téye ko. incha allah am nañ ci yaakaar mais roi des arènes empereur bi ñi ko yor daj si ñoom du yomb de. waaw loolu yàgg day daje fenn roi des arènes ak empereur moom yàgg dañuy daje kenn daan nekk roi des arènes nekk empereur bi xam nga te ñun ñaan dañ yàgg tey ji ñaar yëpp ñu jël ko gàddu ko téye ko incha allah indi ko biir Malika bu soobee yàlla te dina am incha allah am nañ ci yaakaar. mais boo xoolee si promoteur yi mooy Arbola neex na nekkal pour tëggal si lamb. waaw bien sûr promoteur yi moom wax dëgg yàlla ñoom ñëpp kenn amu ci problème ñoom ñëpp kenn amu ci problème man wax dëgg yàlla promoteur yi sax du ma wax ak ñoom lu bëri ku Arbola ñii nga mos a waxal muy Aziz Ndiaye muy Baye Ndiaye nga xam nga mos a toog ak ñoom ñu waxtaan même bu dul si lamb sax ñuy waxtaan si yeneen ak yeneen xam nga ay nit yu baax lañ quoi. mais ñu gis ne sa combat yu bëri Fallou Ndiaye moo ko doon tëgg. waaw man Fallou Ndiaye Dieye moo ëpp si mu tëgg sama combat nag Dieye tëgg na sama 7 combat xam nga Fallou Ndiaye aussi tëgg na sama 3 journée xam nga ak ñeneen bëgg nañ vraiment promoteur yi moom man aw ma see kenn programme moo wax mosuma see am ak kenn programme mosuma see yore xaalis promoteur mosuma see yore xaalis kon sant yàlla bu baax. sant yàlla bu baax waaw. idoor bi. sa idoor si làmb. non man nag làmb moom xanaa Ama Baldé tuuti rek waaw tuuti rek te dañuy bëri nag mais man moom aw ma kenn ku may kii si làmb de wax dëgg yàlla. man boo xoolee man sama style bopp gaa yor xam nga toppandoo ma kenn xooluma kenn yaa ngi dégg. mais ku si mel ne Ama Baldé suñu waay la te bokk na gi tax ñu bëgg làmb parce que tey jii moom moo ngeen njëkk xam si mbëru mag bu ñëw di fréquenté yëmbal si Maro Segas fee tool ba ñu nekk ay booy ndoo di fa daan dem xam nga noonu daal mais bu dul yooyu moom amuñu kenn ku ñuy topp wala ku ñuy koy si làmb de wax dëgg yàlla waaw
kon gars yi yéen a ngi dégg noonu tey grand champion nañ dal loon muy Bulldozer mu am combat ki nga xam ne mooy ndigal le 16 gars yi bëri ñu ngi yaakaar no si fin saison bi ngay bëre far yàlla yow tey boo waxul le 16 bi ngay bëre ñu bëri duñ ko xam tey ñu bàyyi la nga sànni sa dernier mot. waaw di santaat yàlla di nuyu waa Malika di woowaat ñëpp rek di woo ñëpp bàyyiwuma kenn xam nga ñu ñëw jàpp si affaire yi parce que ku ne xam ne gàmb dafa metti xam nga préparation combat dafa metti daanaka tey gi ngay fay daanaka yow sax di nga ci defaat sa xaalis xam nga kon tey boo amul ñu ko taxaw jàpp rek day metti di si woo ñëpp nag di woo waa Malika waa Kër Massar waa Yëmbal bi nga xamante ni fa ngaa juddoo yaroo fa màggee fa waa Tëri Mare xam nga di ngeen woo sama combat pass gis naa seen taxawaay si man waa Tivaouane Peulh xam nga waa parcelle unité 12 14 xam nga unité 16 unité 19 ñoom ñëpp unité 20 gis naa seen taxawaay bu baax ba unité 18 xam nga am naa sumay nit yoo xamante ni gis naa seen taxawaay si man xam nga sama combat dañuy mobiliser surtout booy yi ma nga xamante ni damay tëggal Aziko xam nga nekk feenee nga xamante ni mooy parcelle unité 12 ñoom Amet Top xam nga ñoom Papa Faye ñoom Bass gars yëpp daal maa ngi di bëggee bu baax a baax gis naa seen taxawaay si man di woo nag sama combat bi maa ngi si woo ñëpp ku ne xam ne billet combat at bu gaax journée yu mag lay doon billet 5 000 lay doon kon ñu ngi si woo autorité yi ñu jàppale ñu jëndal ne bëgg ñu mën ko may xale yi yaa ngi dégg man yaakaar naa ne mën gi may wax chaque jour man soxla ma ko ma jàppale si xaalis di ma ko jox man entièrement pour ma kii parce que bu dee loolu man lépp lu ma bëgg a def man pour sama bopp mën naa ko defal sama bopp yaa ngi dégg mais nañ jàppale jeunesse bi parce que jeunesse dañuy bëgg ñëw topp ñu dem jënd ay billets xam nga man boo xoolee Malika ngay gis léegi mbër di bëree muy Sénégal muy man wala keneen ñu dem ba esat suñuy supporter nekk si buntu bi taxaw xam nga parce que amuñu jàppale boobu noonu amuñu ñu jëndal ay bëgg billets yu bari xam nga te day metti suñun xam nga tey boo bëggee bëree yow lépp li ngay def yaa koy defal sa bopp xaajaat bi maanaam yaa koy defal sa bopp tey nga bëgg a jënd billets yi xam nga da ngay sonn quoi xam nga di woo ñëpp rek autorités yi képp kuy autorité te dëkk Malika rek ñu ngi lay woo bu baax a baax nga ñëw jàpp si xam nga jàpp di nuyu nag bu baax a baax suñu benn grand njóogu moto xam nga gis naa taxawaayam suma grand Ahmadou Bamba Seye suma grand la buy basket France nga xamante ni moom daf may taxaw tout le temps si lépp lu may dugg rek dañ ma si taxaw quoi di nuyu ñëpp sama gars yi xam nga gars yëpp waa ma fi ak canalisé bi gars yëpp maa ngi di bëggee bu baax a baax ak sama boy yi may àndal xam nga ñëpp daal maa ngi bëggee ñëpp muy mag ñeeg ñëpp daal di nuyu koñ bi sama koñ fi ma dëkk nga xamante ni muy maire yeeg paa yi ñoom ñëpp maa ngi di nuyu daal jeunesse beeg ñëpp maa ngi nuyu ñëpp daal wa sagaan léegi ñu benn kàddu rek boo xam ne moom ngay wax ndigal rek pour le 16 mu xaar la. waaw ndigal moom na féetewoo wax ji rek moom ku ne xam na ne wax moom mën na ko wax moom bu doon wax bu doon mooy gañe gàmb kenn du ko daal mais nag le 16 di nga xam ne ak bi day génn sif nga génn suñu diggante man yow te di nga noppi doo wax bu soobee yàlla buñ bëree ba pare di nga tëcc gémmiñ incha allah. kon gars yi yéen a ngi dégg na ndigal yaa ngi dégg li Bill wax nee na le 16 di nga nopp di nga tëcc gémmiñ dinañ ñëw jël si la ñu xam tam yow yan kàddu ngay jël sànnil ko ki nga xam ne mooy Bulldozer ngeen war a bëri le 16 jours combat ki nga xam ne mooy Ama ak ki nga xam ne mooy Franc kon gars yi comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi si ànd ak chaîne bu mag bi muy xel bu sell ak ki nga xam ne mooy Yoonu Dem TV du ñuy gars yi fi toog yëpp waa mbaar bi yëpp du ñuy Matar Menuisier sama tooma di ñuy gars yi fi toog ñoom Bamba gars yi yaa ma gën a xam ndam chaque fois Yoonu Dem TV boo koy war a xaar ko fii jaru ngay dem di taxawaal fenn di ñuy waa Malika di sant ñëpp di gërëm ñëpp kon gars yi xoolal noonu ak beneen champion